billah bismillah inna waliyallah أذهب ربي لسواي الخاسرين وقد لي كوني سرور الشاكرين من ألفي الأحد fukki fan ak ñaar ci weeru Sha'ban bi tey ci dibéer ci lay tëggee woy wi ñu waroon ko waxee Thiès fa ma juddoo waaye dafa mel ni fii laa juddoo ndax fecc cunkóoli fa laa dale baax bun afan moo ma fa dalal loon baax Seydina Ousmane borom ñaari léegi bokkoon ci ñi gën a yéeme ci wàllu yi dëgg la dinañ ko wooyee Baye Ousmane danoonu daan jox ci xéewal nu ciy naan mooy teen ba nekk fee fa roon ngeen nekkoon ak limon ya à l'époque lañ fa nekkoon ma bëgg ñëpp xam ne alxadimiya ñoo xew ci jamono jii di kuréelu gaaya su ma nee gaaya yonent yaa tax may wax su ma nee gaaya waliyu yaa tax may wax su ma nee gaaya li gëm yàlla tax may wax su ma nee gaaya ñi jébbaloo tax may wax su ma nee ñi jébbalu murid yee tax may wax su ma nee murid yi saadix yi ñoo tax may wax su ma nee nabil yi ñiy xalaat a tax may wax waaye xalaat yu rafet yi moo tax may wax sunu sañoon réew mi ak bitim réew ñëpp tënku ci alxadimiya dañ ne waaw mbirum ku tedd ki lépp lu mujj mooy gën a yéeme moo tax ne leen mujj dinañ wax ci dawla bi ak ñi koy doxal wax ci constitution bi ak ñi ko amal wax ci démocratie bi ak laïcité fàttali fi li kenn wërta fàtte dawlatul xaq moom la nu ko tedd gi wax ni moom moo li am njariñ ci ku tekki dawlatul xaq moom la nu ko tedd gi tegtal ni moo yoree njariñ waaw ni jikki laj ko lañ yëpp a baax waaye jikki lañ ci gën a tànn waaw ndax li mu di jikki ku tedd ki danga ko teggee alquran moo bu misk ñu yoree mbóot ñu yoree mbóot kun fayakun
dafa am lu ñuy tuddee idéologie, am ñu naan ko doctrine. mu di idéologie dalil la fi ñuy tegtaloo ci luñ nam cim réew mbaa continent. bu ñu nam mu am lu ñuy tuddee liñ naan émergence. bu dee ci waxi ku tedd ki nag moo yor chance. muy socialisme muy libéralisme muy communisme bépp nangam isme naax saay nañu kon liy jot jot. bu ñu xoolee mbir yi rek xam ni sotti na xam dafa ca kablaaj na ko ñëpp dégg. maanaam yi la ñëpp war a dégg. tëdd ki ba mu nu libéré yàgg na noo fi nekk da nga maaral waaye yàgg na. li fi nekk dañoo bëgg lu gën a baax. oto ku ci doon mool rek ci géej gi na nga jax. am na noo xam ne su ma ni waxee ak yéen day nuroog ñaaw njort ci sama bopp ak yéen waaye dafa am lu ma wax ku tedd ci lu war a ñëw ci kanam tey joxe barke. ma bëgg yéen ñi fi ne ak ñi fi nekkul bis bu jotee kenn du nekk di xul ku ne dina jot wàllam di ko bége ku la xisbin bi bànde tey him la ñuy bége ku ne la yàlla jox loola ngay bége lu mën a doon. faw moom ngay mën a dégg. alxadimiya yàgg na fi day soog a xew lu nëbbu la woon. te doon lu bari ay sew sew waaye ba ma ci àddoo te xalifa bi wane ca lam ca wane ma yër téere bi diwaanu silkul jawaahiri fii axbaari saraahiri yàgg na fi. mu am yu ñuy waajal ba nga xam ni tege na mu di yu bees ci ay tajdiid loolu yooyu sotti na. adduna day dox étape par étape. sama wax ji dafa sore kuy jóg di baax. régime bu bees ak idéologie bu bees ak constitution bu bees ak doctrine bu bees. waaye mu nekk nag ci état de vérité. yoruñu leneen feneen lu gën vérité su ma koy wax nag
bu yàlla gee tax may wax alxaqul mubin képp moo tax may wax lii dama ne woon faw way laa koy def waaye li ci des moom wesar laa koy def ma foofu tëjee